auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi nga xam ne ñooy topp seen télé bu mag bii di Ndiobène TV ñoo ngi leen di siyaar di leen nuyu waaye di nuyu nag Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko jiital ci lépp ci siyaare yi ak ci nuyoo yi di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko waaye di ñaanal Serigne Malick suñu borom yàggal ko fi moom it te wéral ko ba naal yëpp yi nga xam ne am nan ko ci barkeb Serigne Touba yàlla nañ ko matale yëpp. waaye di siyaar bu baax Serigne Cheikh Diop mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Makhtar di borom dëkk bi ñoo nga ñaan ci barkeb Serigne Touba suñu borom yàggal ko fi ba naal yi Serigne Makhtar yi ak naal yi boppam yëpp mu àggale ko ànd koog njaboot gi yëpp. xam ngeen ne 2023 bi ñoo fi ñëwoon ànd ak télé bu mag bii di Ndiobène TV ñëw fii ci kër Serigne Dame ren ji yàlla fekk lu ñu ko fi kon ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi ñaan nag suñu borom fekk ñu ko ay ati at xam ngeen ne mbir mi yokku na ndax ñun ñoo fi taxawoon daaw te gis nañ loo xam ne dal na suñu xel te xam ngeen ne lépp yokku na loolu nag ci lañ ñëw rek ngir sant si ak gërëm si saa su ne rek ngeen di topp télé bu mag bi di Ndiobène TV sëñ Axma ñoo lay siyaare di la laaj ci bis bu mag bu tedd bi muy bisub Cheikh Mouhamadul Moustapha waaye sëñ Makhtar di ko ci màggal ngeen ko ci fàttali ko sëñ Axma ñu ngi lay siyaare bu baax fii ci kër sëñ Dame ñu ngi leen di delloo jaar di wax bismillahi rahmaani rahim auzu billahi mina shaytaani bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ba ñu waxee dara ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba di ñaanal sëñ Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi ba naan yim naanal maamam yàlla na ko suñu borom defee na mu ko bëggee barke sëñ Moustapha gannaaw loolu comme ni nga ko waxee ñu ngi sant yàlla bu baax di sant nag waa Ndiobène TV ndaxte daaw nii lañ ko defee woon mu rafet loolu ren ñu defewaat kon ñu faw xasuñu tey nag sax bis bi sax dafa ala daw me mën nañu wax noonu parce que njabootu sëñ Matar gi dañoo jël kóllëre ge jël ko jël lépp jox ko sëñ Omar ñu ci sant bu baax a baax ñun ñi nga xam ne nii yàlla daf ñoo boole ak yéen fii ak fële di sant yàlla bu baax a baax a baax di leen di wax ne daal dal leen ak jàmm yéen waa Ndiobène avant tout ni ñuy wax ahlan wa sahlan marhab bikum vraiment à part loolu nag sant nañ leen bu baax a baax di sant ñëpp di ñaan képp ku fi teew ak ku bëgg a teew ak ku dégg màggal gi yàlla na sa aajo faju barke sëñ Modou Moustapha vraiment bëgg nañ lool macha allah waaw di sant nag di ñaanal sëñ Malick yàlla yàggal ko fi ba naalu maamam yëpp mu def ko ni mu ko bëggee barke sëñ Touba jërëjëf tudd nga ko léegi ci diggante kër sëñ Omar ak kër sëñ Makhtar lu rafet li nga xam ne waa kër sëñ Makhtar def nañ ko muy lu rëy jël bis bu toll nii dara jaale ko sëñ Omar ma waral bis bi ala demi nii maa ngi dégg sëñ Dame léegi di ko wax ne lu fu waay ñaan yàlla may la ko kon nag loolu lépp nag sëñ baax la di leen xamal ne kër sëñ Makhtar Diop ak kër sëñ Omar benn lañu loolu dëgg la ngéyeen ñi nga xam ne ñooy kër waa maam Abdou Koumba Gueye ak waa kër sëñ Omar Diop benn lañu doonoo joxosoo ba nduroo ci màggal nduroo ci lépp kon nag yàlla na yàlla yàggal ànd bi waaye ñu jàkkaarloog jëmm ju tedd muy Serigne Fallou Gueye mi nga xam ne jàmbaari Serigne Touba la waaye jàmbaari ci yoon wi doon koo xam ne tamit maanaam askanu maam ci njabootu Sénégal gi yëpp di ko sant di ko gërëm ci li nga xam ne mi ngi koy def ci dimbali ay mbokki taalibeem ci li nga xam ne mi ngi koy def tamit ci jàppale ñoo xam ne ñii ay néew di loolu leen di jëmale loo xam ne da koy wax rek di jëmale Sénégal kanam sëñ Fallou ñu ngi lay siyaar bu baax a baax ci bisu bu tedd bii nga xam ne mooy sa bisub sëriñ di sa bisu bu lépp muy bisub sëñ Makhtar Diop tey jii ñu ñëw kër sëñ Dame ñu ngi lay ciy siyaar bu baax a baax. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah xam naa sax kàddu yi dugg ndax kilifa gi wax na Axma bu waxee rek daanaka amatul luñ ci wax waaye bés bi moo ñu toll foofu ndax bés boo xam ne sëñ Makhtar moo koy def. ñu ko koy defal di ko defal sëñ Modou Moustapha ñu jël ko tudde ko Serigne Omar Diop bis bi ñu ngi koy door a tudde nit kon xam nga ne lu rëy la ñu ngi koy door a tudde nit waa kër ba mu sox koo ba léegi sëñ Omar moom lañ ko njëkk a dippe waaw kon nag bis bi jàpp naa lu ci nit ñaan dina am ñun nag li ma wax rek loo doon répété waat ñun dañuy ay taalibe te di ñaan suñ borom dimbale ñu bañ a wor bañ a wor mooy wax naa ko démb dara suñuy poos xalaat na sëñ bi soxla na ko te defuñu ko ci loolu buñ ko defee rek mooy dañoo wor waaw wax naa ko te loolu lan gëmit di ñaan nag di ñaanal waa Ndiobène TV seen télé bi suñ borom def ñu koy dégg fi ñu dégg télé yëpp te ñu ngi ca yoon wa ndax ñun bala ñuy am luñ gën a neex gis ko soqi koo ci ñun wala mu bokk ci ñun nekk ci dara dañu xam ne ñun ñi ngi ci dara ndax kookaa ngi ci dara waaw yàgg nga ma ko wax man mii ci sama jëmm jë ci xasaay yi nga xam ne ci lay yëngatu nga xam ne da nga may sogoo yàgg ndàgg ma wax moom mii ne ma bu ma leen gisee sama xol day sedd ndax yëngatu gi ngeen yëngatu dara loolu moo waral moom day jàppale askanam kon yàlla na yàlla guddal sa fan amiin ñi ngi jégaluwaat nag bu wér di ñaan suñ borom mooy ñu tawfeex dañ nuyu waa kër gépp nag ñi fi teew ak ñi fi teewut ak ñi nga xam dañoo laxasaayu
jóge kër sëñ Omar def ci seenu ñax ba pare ñëw ànd ak ñun liggéey bi ñooñu mënuñu leen a fay kon ñi ngi jégalu kàddu yi rek bañ a guddal rek xam ne da ngay dem feneen ak feneen waaye am nañ mbégte bu baax jërëjëf sëñ Fallou waaye ñu ngi ciy siyaara bu baax sëñ Abdou Ngabou jàmbaari sëñ Omar ji nga xam ne gayndek sëñ Omar la di ko ñaanal suñu borom guddal fanam kër sëñ Makhtar mi ngi nii gone yi nga xam ne ñoom ñooy togg xéewal yi ñu ngi nii sunu mag ñi ak sunu yaay yi ñi nga xam ne ñoom ñooy tëgg xéewal yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci waañ wi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca berna ya yal na yàlla guddal seen fan te wéral seen cër soxna Falla mi ngi nii ak mboolem ñi mu ko àndal ñëpp ya soxna Bintu Meng ak mboolem jëwrin yi soxna Falla yàgg na fee ñëw kon nag yaa ngi yàlla guddal sa fan te wéral la waaye di siyaare Abdou Ngab ni ma ko waxee gaynde ak sëñ Touba la gaynde ak sëñ Omar na ko ñëpp ñaanal suñu borom defal ko gudd fan ak wér waaye maa ngi sàkk tàllal loxo ñëpp jàpp ci Ndiobène TV mu jëm jolli jëm ca kaw jërë ngeen jëf aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba nu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikh Ahmadou Bamba di ñaan ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Serigne Mountakha mii fi nekkal Serigne Touba yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te wéral ko ba yéene yi nga xam ne am na ko liggéeyal Serigne Touba mu def ko waaye di ñaanal suñu jàmbaar ji Serigne Malick Diop xalifa sëñ Omar yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te wéral ko di ko ñaanal bu baax a baax naa li nga xam ne yéeneen na ko liggéeyal sëñ Omar Diop yàlla na ko matale waaye di siyaare bu baax jëmm ju tedd ji nga xam ne moom lañ fekk ci tey jii muy Serigne Cheikh Diop ibnu Serigne Makhtar Diop di jëmm ju tedd waaye di jëmm ju màgg ndax waajuram waaye di ko ñaanal ci barke Cheikh Ahmadou Bamba yal na yàlla mottali yéene yi nga xam ne baayam yéene na ko woon ba def ay naalam ci barke Serigne Touba waaye tey jii ñu ngi ci Darou Khoudoss di dëkkub Serigne Makhtar Diop cump di góor yàlla goo xam ne képp koo xam ne ñëw nga ci dëkkam war ngaa wax alhamdulilah sant yàlla ndax am na lu ko yàlla mayoon ñu ngi ni nag fere ci waañu Serigne Makhtar Diop bu mag wi fekk fi ay jëwrin fekk fi ay jàmbaar Serigne Maam Góor mi nga xam ne moo ñu fere fii suñu wetu càmmoon waaye Serigne Abdou Guèye mi nga xam ne moom moo fere fii ci suñu wetu ndeyjoor ji ay jëwriñ nekk jëwriñu waañ wi sëñ Maam Góor ñu ngi lay siyaar bu baax di la laaj ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bis bu Serigne Makhtar nag ngeen ko dundee. waaw bis bi day yàgg nañ koo dundal ndax ci histoire dëkk bi demoon na ba nekk ñaari buntu kër rek mujj na ñetti buntu kër la nekkoon. buntu kër bu mag bii nii fii la sëñ Moustapha dëkkoon. sëñ Moustapha bu mag moom taawu Serigne Matar fii la dëkkoon. ak Baye Malick Diop mooy Baye Ndiaga Mali. sama baay ñoom ñoo dëkkoon fële. ci sowam. Baye Moudi Guissar moo dëkkoon fii ndax dëkk bi dafa mujjoon ñu kii biñ demee ba màggal gi debale ko waat ci la sëñ Dame Diop ñëw. léegi ñu woote waat ko. màggal gi debale ko waat. waaye booba ci li ma fàttaliku. mag ñi fii sax boobu ñu fi daa taal daanaka lii doo fi am. ay cere lañ ko daa def. ndax man bi may fàttaliku sëñ Moustapha di ma dugal ci waañ bi mu dikkee ay cere la ma jox. na ma wutal ay drap yii. nga laal ko ñu ràcc cere yi ba du yàq nga xam chaque minute dama koy surveiller pour cere yi du yàqu. léegi nag gis nga màggal gi léegi ni ko suñu borom def ndax yoonu Serigne Touba moom. yoonu kaw rek duñu amul jëm suuf. moo tax. màggal gi toll fii mu toll tey. ndax gis nga tey bu ñu leen limaloon tey li fi dee ci nag. nga ne déet. fii waañ wii. lépp ndey yëpp mooy waañ wi mooy seen ndey. wala waañ wi fi mën a am ak lu mën a toll. waañ wi moom moo daa organisé. waañ wi daal mooy waañu mag wi. mooy waañu kër sëñ Makhtar. mooy waañu kër sëñ Makhtar. nga xam si ne fii la ñëpp daa xéwloo. léegi la tas nag ba mu màgg ñëpp di togg waaye fii yëpp. maanaam sëñ Makhtar moo ni toll. sëñ Makhtar moo toll faaw nit ñi gën di ko màggal. ci penc yi. ak ci seen kër yi. ndax koo xam ne defarug sëñ Touba nga. defarug sëñ Mouhamadou Moustapha nga. sëñ Cheikh Mbacke am lu mu def ci yow. loolu faaw sa mbir mel nii. moo waral coow lu bari ci moom. wallaahi daana wax ni daara ji ngatul lañ ma ko defloo. ba tax nit daana ko tàggoo Touba. pour war a dem ci réew yi Touba bi. mu ne ko fekk ma daara ji donte da ngeen a ñëw yéen ñaar ngeen àndaat jublu dellu. waaye xam naa ne lam lay defal. fii la gën a gaawee. moo tax lu ci bari ku ko saa tàggu pour war a dem ci réew mi. fii la lay wax fekk si ma fi boo fekk see incha allahu. te ni mu ko waxee lay amee sa aajo faju. foofu la yéema di ñu baax bàyyi Abdou kaddu gi. jërëjëf kon ku fi ñëw rek yàlla na sa aajo faju ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. ren jii nag sëñ Cheikh def lu rafet ak mboolem njaboot sëñ Makhtar gi. jël bisu sëñ Makhtar gi tudde ko waa kër sëñ Omar nga xam ne lu démb la nga xam ne waa kër sëñ Makhtar ak waa kër sëñ Omar Diop benn kër lañu nga xam ne ñoo nuroo lépp ñoo nuroo njaboot ñoo nuroo kër ñoo nuroo lépp te lépp sëñ Tuubaa ko bennal kon loolu moom am nañ ci mbégte mboolem ku bokk ci sëñ Omar Diop ma waral seen bu mag bii
Ndiobène TV yàgg na fee ñëw waaye ñëwin wii ren bokkut ak yeneen ñëw yi nga xam ne daana fi ñëw ngir lan ngir lu rafet li ngeen def moo waral lépp loo xam ne am na ci màggal gi des na ko wane ba mu leer naññ ngir jëmmi sëñ Makhtar Diop sëñ Makhtar Diop ak sëñ Omar benn lañu sëñ Babdou ñëw nañ ci waañu yi nga xam ne mooy waañu kër sëñ Makhtar di la siyaara bu baax nga doon jàmbaar moom di doon jàmbaar joo xam ne nii mu mel fili noonu la mel kër sëñ Omar di la ñaanal suñu borom guddal sa fan te wéral la mboolem lépp loo xam ne yaa ngi koy liggéeyal sëñ Touba ak sëñ Makhtar sëñ Omar yaa ngi ci yàlla jàppale ñoo ngi lay nuyu bu baax sëñ amiin asalaamaaleykum waa maa ngi ziar Ndiobène TV waa ju ñaaw ji ko yor nga xam ne moom sama waay la ba ma ko waxee rek la ma ne bu neexee yàlla danañ ko ñëw couvrir ko ba mu jeex moom daa ñaaw maaye borom pësseef la waaw sëñ Baye Cheikh mii tamit moom ñi ngi koy ziar bu baax ku bëgg sëñ Makhtar la kuy dox ci yoonu sëñ Touba la waaw moom dañuy dajee fu bari fu ñu liggéey Serigne Touba waaw li nga wax nag sànq bis bi ñu tudde ko sëñ Omar di suñ maam sëñ Makhtar Diop di sunub sëriñ di suñ jëwrin ñu ànd ko yéen ak ñun bopp ba léegi moom dañ cee kontaan ndax buñ ko tuddeewul woon sëñ Omar sax yéen nii ngeen di ñëwee noonu nga daa ñëwee ren gii nag ni ngeen ñëwee moom day wone ne kër sëñ Makhtar ak kër sëñ Omar moom benn la waaw ndax ñun fee mooy suñu maam sëñ Omar sëñ Makhtar di sunub sëriñ kon sotti ceeg def ci la waaw muy loo xam ne kontaan nañ ci lool nag waaw fii nag mooy waañu mag wi ni ko sëñ maam Ngor sama jëwriñ waxee sànq fii la lépp soqi ko benn togg la daa am mooy servi kër yëpp buñ demee ba kër gu ne di togg màggal gi lu mat ay ñaar fukki nag di fi dee ak gàtt ak leneen yoo xam ne xamuñ nu mu toll ak yokkute la ndax ni mu ko waxee sànq cere lañ daa defar ren bu demee ba tufee sax boo xëyee di ko tuuri li nga wax góor yàlla gi fi nekkoon moom la suñ borom may yooyu moo tax yëf yi day jëm kanam rek di ko ñaanal yàlla yokk ay leeram ak jàmbaareem ya ko fa fekk ñun ñi fi des sëñ Cheikh Diop Makhtar yàlla bàyyi ko fi ak rakkam yi ak séddi sëñ Makhtar yi ñu àndal liggéey bi ak waa fédération bi nag ñoo ngi leen sant moom it fédération sëñ Makhtar Diop bi ñoom macha allah bañ ko sosee ba léegi yëf yi daa gën a jëm kanam ndax organisation màggal gi yéen sax xam ngeen ne ni mu demee ñaari at yi daawul demee noonu fédération bi macha allah yokku na kër gi jubbanti na lu bari lu fi daa am loo xam ne ay lënt la wala yooyu ñi ngi leen di sant bu baax ci njiital Serigne Mambay Diop mi président bi ak sëñ Cheikh Diop Moustapha mi président d'honneur ak bureau bi yëpp ñoo ngi leen di sant ak membre yëpp sëñ Aliou Diop mi nga xam ne moo commission organisation mi ngi fi xam naa ne daa sori waaye moom bu ñëwoon moom mooy suñu jëwriñ di lépp ci waañ wi waaw ñi ngi sant bu baax sëñ bi di dellu kàddu yi rek kàddu yi sant ngërëm daal lañ am ci Ndiobène TV waaw ndax bis bu nu am rek moo koy couvrir ñu ngi leen di sant bu baax jërëjëf Ndiobène TV ñu ngi leen ñaanal suñu borom yokku télé bi li nga wax rek ci wàllum mbooloo ndax suñu borom moo ko njëkk a wax waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqo boo leen booloo rek lépp loo leen song da ngeen koy daan booloo gi nag moo dem ba indi lii lépp xam ngeen ne kër goo xam ne cer lañ daan togg dem ba cin yu bari di fi nekk loolu ak booloo la waaye jëmm ji ngeen di màggal moo toll noonu sëñ Makhtar Diop ab yoonam day gën a yokk mbiram day gën a jolli jëm ca kaw te kenn mun ci dara ndax sëñ Touba ko taal ku sëñ Touba taal nag par force yaag sawara maam mi ngi mel ne sawara soo taal rek bàyyi ko noonu muy jébbi fekk ab àll saa su ne day gën a wal jëm ca kaw kon nag ñi ngi ñaan suñu borom fayal ñu ko te yokk ay leeram tas ko ci barkeem cofeel gi nga xam ne am nañ ko ci moom yàlla na ko yëgal boppam barke Seexul Xadim jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu